Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. Molo
هيق جسمي عن زيارته لكن لسان له كالقلب سوار له ألا لوجه الله دين سنن مستحسن كلها من يوم يختار وهو النجيب الذي في وجه خلقته وخلقه خيلة أصجاء وآثار ولم يجه من سوي الإفلاخ والبلخاء بسجء وسهر مما آذى إنسان أهل الفساد ترا بسلامته وليس يدرك بالأكواب تيار كام واسان والبوسير خدره وكل أمسره نور وأسرار فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه دونه حق وأفكار فلا تقيس لمن حبد الله بالفضلاء إن الكواكب يخفي هذا النمار للمصطفى خير خلق الله منزلة لو جاء نوها كل الورى رام الورى نيل فضل المسلمين الله والفضل عند الرسول الله قرار كلتا يدي إلى ضين تلازمه بصل وبصل لمن لانوا ومن جار له من الهلم ما لم يهوي بشر أو جن أو ملك وصدر مسخار له لدى لا سر لا يتاله بالكد والعلم رهبان وأهبان فالقيس من سكب جود البارز خجل وليس خاب لخوف منه فرار له من الهلم ما لم يهوي جبل لاخ الأسى في البرايا وهو صبار إن الرسول لا سيف يصدأ به محند من سيوف الله بتار لكل من جملة الأخيار مرتبة لكنما أحمد المختار مختار صلى الذي بالجار خدمه مسلما تبخى ما يهوى ويختار ولا lu kenn daawul dégg waaye musta jaxase kër yooyu ak genn kër sëñ Sam mii mu mujj ci ay loxoom musu koo jaawale kenn kon yal na ko yàlla jéggal yal na ko yàlla yërëm yàlla bu ko yàlla topp dara sunu borom mën na loolu yërmaande sunu borom lu yaatu la jéggal na jaam gu ne jaam tooñ na ko tooñ gu ne bu jéggi daya gu ne mu xëy jéggal ko kon sëñ Ndonga mii danañ gëm ne sunu borom dana ko jéggal. sëñ Sam mii ñu ngi koy sant bu baax. sëriñ Sam sëñ Iba Tall nee na mi ngi lay sant bu baax. Ndonga mii bi ñu dajee. nee na Ndonga mii bi ñu dajee. matul ñaar fukki fan ca kaw la. matul ñaar fukki fan ca kaw la. mu ne ma damay dem Dakar. mu ne ko day dem Dakar. kon nag. li ma xam ci moom. li mu xam ci moom. sëñ Touba rek. maam Cheikh Anta. sëñ Modou Mamoun. sëñ Mbacke Assou. ak sëñ Sam. sëñ Mbacke Diaw. bi muy andi asin bi fii. glace fii ci angle bi. ci sunu glace bi fii ci angle bi. ci man la ko yónni. ci moom mii la ko yónni. ma ne ko Daaru Salaam de. mu ne ko Daaru Salaam de. lu baax rek lañ bëgg. lu baax rek lañ bëgg. te lépp luñ la gis. te lépp luñ la gis. nga dox. nga dox ko. nangu nañ ko. nangu nañ ko. ànd nañ ko. ànd nañ ko. yow mii seede. man mii keroog seeru laaj. baari glace lañ doon. baari glace yéen doon joxe. kon nag. baar yooyu mu doon joxe. baar yooyu mu doon joxe. yàlla na sedd ci kaw. yàlla sedd ci kaw. yàlla sedd ci kaw. yàlla sedd ci kaw. ndax yow. ndax yow. sëñ Modou Mamoun. sëñ Modou Mamoun. sëñ Mbacke Assou. sëñ Mbacke Assou. yéen seen maam. yéen seen maam. sëñ Touba ko defal. sëñ Touba ko defal lépp. fu ngeen taxaw rek. fu ngeen taxaw rek. yàlla feeñ. yàlla feeñ. sëñ Touba sëñ Touba xanaa sant nañ bu baax daal. bala ñu koy yëkkati. ñu ngi sant ci turu bokk yi. tàmbalee cant bi ci sëñ Sam mi ngi wasila ndax ñii ak ñeeño ak jur bokk suñu diggante suñu maam yaa bokkoon benn groupe booba ak léegi booba ak léegi la ko tàmbalee ci seen maam dembalam ba bisu tey yi ci seex si li mu ci ñoom ñii bu dee nijaay mën nañ jàpp ne may seen nijaay
duñ dugg Daaru Salaam te yóbbu ma ko duñ ko génn te yóbbu ma fu ñuy dem ma yëg lu ñuy def it ma yëg moom mii bi ñuy bëgg a woor bi rakkam faatoo daf maa woo na ma yaram yoo sutante nijaay te damaa bëgg a ànd ak gone yi dem yóbbu ma Dakar waaye yóbbul ma ko ci bay bayti ndax moo ma yaram ñu denc ko fan bu ko sëñ Sam nangoo na ma nag man yaar rek am ci man wàll sëñ Sam ak xasida yi maa ngi lay dénk sama bopp ci loolu xasida yi nag boolee moom bi xam nañ ne jàpp nga ko ngir jëmi sëñ Tuubaa ndax lii ku mënoon a doon ci àdduna xasida yi rek la ko jëm ci naaju tàng lu jëmmi ndongo jëmmi xasida yi ne ci moom moo la ko kon nag ci turu bokk yëpp maase nañ ñaan suñu borom sa fan sa wér gi gën a dolli sa pas-pas ci sëñ Tuubaa li sëñ Tuubaa bëgg ci yow na ko yow it sa bëgg ci sëñ Tuubaa na ko li ci des nag bokk yi waaw maa ngi ciy sëñ Moustapha Abbas mi sëñ Mountakha ko yabal kenn wutoon waxtu waxu maa ngi tudd bu baax moo tax bi ma ko yëgee fii ma toog maa ngi koy fasaale bu baax waaye ku fa teew ci njabootu sëñ Tuubaa moo fay sama jëm kon yàlla dogal nañ sëñ Tuubaa teewal na kon alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi ñaan bokk yëpp amuñu ci kàddu ndongo daa waxoon lu leer nañ na ma xasida yi wéttali ngeen teg ma ci loxol sëñ Sam xasida yi jàngkati xasida yi yëpp ñëw nañ ki leen jiite ngi nii teg nañ ko ci loxol sëriñam nañ dem tàbbal ko Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul wa bi